Ignacio, baby. Indil sek bi damay signé bi laay Ignacio, baby. Yàlla ndax oh neexul ba neexul waaye gis naa lu rafet gis naa lu nice gis naa lu baax te yéene naa leen ko ci àdduna bi yëpp di coow muy Sabel Hair. Sabel Hair yëngal na Europe yëngal àdduna bi kon Sénégal événement bii Sabel Hair moo ak Sabel Hair damay jaay greffage yoo xam ne Inde lay jógee ak Vietnam qualité bu baax raw hair la. Sabel Hair moo ngi nekk France moom la ñëpp taam. Sabel Hair niveau bi mu nekk dafa kawe jigéen ñi xam na lan la rawe ak Sabel Hair kenn du la xool benn yoon ku la xool faw mu siggi waat lii mën naa koo waat. Sabel Hair greffage yu baax jóge Inde ak Vietnam moom la jigéen ñi am classe taamu ñu mun a waykat artistes yu mag yi taamu ñi bëgg lu baax mbir mi fii la wooteel ci 33 626 18 77 83 33 626 18 77 83. Sabel Hair wër na àddina. Sabel Hair moo xew. Sabel Hair mooy coow ku fi bàyyi Sabel Hair yaa sànni sa bopp xeer. Sabel Hair ku amul greffage sam da ngay fande bagage yu rafet baax naay Sabel Hair rek la am li tax GP di bagante bu dul jeex lii la greffage yu gën yii la lii lu ko dàq doo ko gis fenn appal naa la muy ren di déwén. Sabel Hair muy mag di ndaw greffage am amul fenn greffage am yemul ak len bii doo ko gis fenn xoolal ma lu nice lii lu ko gën amul fenn lu ko gën a baax amul fenn bindal ko numéro bii bu mu ko rëcc de ndax moom la ñëpp soxla bii maire yi sax dañ ko soxla 33 626 18 77 83 33 626 18 77 83 Sabel Hair ci Paris la France GPI xam ne numéro bi Sabel Hair asa dañ nga fi